mbokk yi grand combat baa ngi noonu dox ci diggante Bébé Diouldé ak ki nga xam ne nii moom mooy Youssou Ndour bu école de lutte Balla Gaye. Bébé Diouldé nekk ci écrit bii de écrit Cheikh Mbaba ñu ngi noonu ñu leen di présenté Youssou Ndour a ngi noonu yëkkati na loxo yi ay supporter am a ngi na leen Bébé Diouldé ngi noonu la kon dans quelques instants ñu xam ni war na ni mujjee gëdëm arbitre baa ngi wax ak ñoom Youssou Ndour fete ñu ndeyjoor Bébé Diouldé fete ñu càmmoñ arbitre baa ngi wax ak ñoom li lamb bëgg ak li lamb bañ arbitre baa ngi wax ak ñoom lii la lamb bëgg ak lii la lamb bañ bu def lii ñu avertir la lii jël la lii jël la bu ngay xool ay ciseaux laaj na Bébé Diouldé nee na pare na Bébé Diouldé Youssou Ndour ñoom ñaar arbitre bi lu muy xaar laaj na Youssou Ndour nee na pare na arbitre bi soufflé na arbitre bi soufflé na Bébé Diouldé Youssou Ndour Bébé Diouldé fete leen càmmoñ Youssou Ndour fete leen ndeyjoor Youssou Ndour nekk école de lutte Balla Gaye Bébé Diouldé nekk écurie Cheikh Mbaba ñoom ñaar ñu ngi noonu di léewtoo ñu ngi léewtoo ca kaw def round d'observation songu amagul ko peñ dugagul mu ngi def ay jeu de chambre moom Bébé Diouldé Youssou Ndour nag moo xaw ko tuuti waaye ay naataangoo lañu Youssou Ndour Bébé Diouldé Bébé Diouldé ngi déplacé wu Bébé Diouldé Youssou Ndour Bébé Diouldé dugg na ci suuf si raxasoo Bébé Diouldé dugg na ci suuf si raxasoo ñu ngay léew toog ca kaw arbitre baa ngi naan bëri leen Youssou Ndour a ngi diri ko topp ko rek Bébé Diouldé ngi def ay jeu ay déplacement mais Youssou Ndour day diree ko topp ko rek ngi diree ko topp ko rek moom Youssou Ndour Bébé Diouldé lépp na door na ko moom Bébé Diouldé door na gaw na ngay xeex ca kaw Bébé Diouldé da koo door Youssou Ndour daw maam mu dugg Bébé Diouldé Youssou Ndour Bébé Diouldé écurie Cheikh Mbaba Youssou Ndour école de lutte Balla Gaye kii moo doon Cheikh Mbaba moom Bébé Diouldé waaye nag kii moo doon Balla Gaye moom Youssou Ndour ñu ko Youssou Ndour mag woykat ñoom ñaar Bébé Diouldé Youssou Ndour ñu ngay léewtoo ca kaw ñoom ñaar ñu ngay léewtoo ca kaw moom Bébé Diouldé Youssou Ndour Youssou Ndour tib na suuf raxasoo yéen rek ngay dégg songoo nañu jàppante nañu Youssou Ndour daa yooru Bébé Diouldé dañ daje ak moom Youssou Ndour nga koy jéem a wéng mais Bébé Diouldé bañ na jàppante nañu am nañu ngem Bébé Diouldé nga koy jéem a loolu mënut a nekk Bébé Diouldé kii dafa diis waroon jéem a songule mais loolu mënut a nekk kii dafa diis loolu mënut a nekk Bébé Diouldé Youssou Ndour ñoom ñaar ñu nga jàppante Bébé Diouldé jàpp na ñaari ngem Youssou Ndour nag benn ngem rek la jàpp mais droite lay jàpp ñoom ñaar ñu nga ca Youssou Ndour ngay dóor Youssou Ndour Bébé Diouldé ko doon jéem a fàtt Bébé Diouldé ko doon jéem a fàtt mais Youssou Ndour da koo bañ dafa diis Bébé Diouldé li muy def nii ak ay risque waaw loolu da nga koy nax door koo daan Youssou Ndour root na ko ci xamal Bébé Diouldé bañ na xale yi daal ñu ngi bëre lang nag Bébé Diouldé Youssou Ndour nga jàppante ca kaw nga jàppante ca kaw plaqué na ko delloo na ko Youssou Ndour daan na Bébé Diouldé laa ilaaha illallaah jël bi rëy na Youssou Ndour daan na Bébé Diouldé Bébé Diouldé da ko doon plaqué Youssou Ndour wën ko delloo ko Youssou Ndour daan na Bébé Diouldé Youssou Ndour bu école de lutte Balla Gaye moo daan Bébé Diouldé bu écurie Cheikh Mbaba lii lañ leen jëloon stade Iba Mar Diop tey fii di la 27 dëgg Bébé Diouldé Youssou Ndour combat bi neex na Bébé Diouldé Youssou Ndour daan na ko jël bu rëy na ko Youssou Ndour daan